asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñett ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñeenti fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yi fàtti lim bu rafet la kon tey ci àllarba ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy tere wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla na nga bëril sama alal yàlla na nga bëril sama njaboot yàlla na nga ma barkeelal li nga may jox allahumma akthir maali wa waladi wa barik li fii ma aataytani allahumma akthir maali wa waladi wa barik li fii ma aataytani xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul aw nit ñoo xam ne dañuy def ak mooy yàlla ci seen biir te ñu am kàttanu dindi ko te dindiwuñu ko lu dul ne sunu boroom dina wàccee am mbugalam ci seen kaw xadis bi abu daawud génnee na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min qawmin yu'malu fihim bilmaasi summa yuqdiruuna ala an yuxayiru summa laa yuxayiru illa yuusiku an ya'umahum allahu minhu bi iqaab axrajahu abu daawud waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h22 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan 16h22 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis 18h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom gee 20h06 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom benn simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di soo 18h51 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin